واغفر لنا وعافنا بعافية نكون في الدارين خير عافية واغفر لنا وعافنا بعافية نكون في الدارين خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد ginnaaw bu ñu sante sunu boroom tabaaraka wa taala julli ci yonentam bi Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leen di nuyu jullit bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen ndokkeel di leen dalal jàmm ci jataay bu tedd bii di jataayu alquraanul karim. ñu ngi leen di ndokkeel bu baax fii ci daaray Matlabul Fawzayni ci njiital Sëriñ Aliou Diagne ñu ngi leen di nuyu ci turam di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel fii ci Mbàkke Bawal ci édition bi nga xam ne mooy édition bi njëkk ci tarib alquranul karim dëppoog ci weeru tubaab 9 avril 2021 dëppoog ci suñu ma at muy weeru Shaaban ñaar fukki fan ak juróom benn bu ko defee ñu di leen dalal jàmm di leen ziyaar bu baax di leen ndokkeel di leen jaajëfal ci wuy si bi nga xam ne wuy si ngeen ko jataay bu am solo bi muy jataayu alquranul karim. ñu xam ne ab jullit bu ñu ko woowee ci jataayu alquran mënta def lenn wala wërta def lenn lu dul wuy ji ndax mënta wuy ji jataay bu ëpp doole jataayub alquran waaye mënta wuy ji jataay bu gën a tedd jataayu alquranul karim. kon mboolem ñi fi teew ñi ngi leen di ndokkeel di leen ziyaaro di leen dalal jàmm di leen wax ahlan wa sahlan. ñuy ndokkeel sëriñ Aliou bu baax ci liggéey bi muy jàng alquran ak di ko jàngale mu nekk lu am solo lool. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama mooy ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne xamlu na alqur'an ba noppi di ko xamle. kon sëñ Aliou mën nañoo jàpp ne ci ñi gën ci kaw suuf la bokk ci la ko yàlla boole. macha allah li benn borom xam-xam bu tedd di wax ne xam ko nag am na solo lool. maanaam di ko dundal te bañ ko dundee lu am solo la. alhamdulilah macha allah kon sëriñ Aliou ñu ngi lay ñuy dalal bu baax mbokk yi fi teew yëpp. su ko defee mu mel ni woote bii nga xam ne daara yi Matlabul Fawzayni woote na ko muy woote bi njëkk. ndax xam ngeen ne woote bisub alquran léegi lu bari lool la. xam ngeen ne daara yi koy def bari na lool waaye solo si it bari na lool ndax ni ma ko daan faral di waxee xëy na dinaa ci dellu siwaat ci njariñ li ak solo si. waaye daara ji bii mooy wooteem bi njëkk mu woote ko ngir ne dañoo jàngal ay donga ba nu mokkal téere bi. ñu déglu leen ko ba rafetlu seen mokkal woo seen ay waayjur woo dëkkandoo yi woo seen mbokki donga yi
pour teral leen ngir mokkal gu ñu mokkal alquraanul karim ndax mokkal téere bi moo toll noonu mokkal alquraan sunu borom tabaraka wa taala moom téere bi wàcceel ko boppam moom moo wax ne moo koy wattul boppam wattu googu mu koy wattu daa bokk ci ay kiimaanam mooy ñu koy mokkalin gu gaaw ak muy bari lool moo tax mu dem ba mel ni dayoo biñ ko war a jox sax joxatuñu ko waaye kenn nit ku wattu alquraan dayoo bi mu am kenn xamul ni mu toll ci kaw suuf saxaaba yi nga xam ne ñoom xamoon nañ dayoob alquraan Seydina Omar bi mokkalee saaru baqara dañ doon wër ci mbedd yi di ko yéene di wax ne Seydina Omar mokkal na saaru baqara mais faral di wax ne yéene googa doonu toon ne ñàkk a jàng la woon ci ñoom wala jafe gum jafe woon ci ñoom waaye dayoo bi lañ xamoon ni mu toll moo tax kon kenn nit ku mokkal alquraan kenn xamul nu dayo bi toll daara ji nag woote bi mu woote bu njëkk mooy def na njàmbaar ba am ñaari donga yu fi mokkal alquraanul karim mu déglu leen ba rafetlu seen mokkal wooteel leen jataay bu tedd bii kon incha allahu rabbi xale yooyu ñoom ñooy tari waaye lu jiitu loolu xam ngeen ne danañu wane lenn ci liggéeyu daara ji ndax ñoom ñi mokkal ñook seen moroomi donga ñoo nekkandoo ci biir daara ji di xëyandoo di wàccandoo yàlla mi dogal moo dogal ñoom ñu njëkk a mokkal rek waaye yeneen gone it ñi ngi topp ci seen ginnaaw te incha allah bu ñu amee pas-pas seen waajur am pas-pas danañ dem ba yegsi fi seen morom yi yegsi mooy tari alquran ñu tàntal leen di leen ko feete su ko defee moo tax danañu jël ab lim ci donga yi ñu taril ñu lenn ci alquranul karim suñu noppee danañu woo li ëpp ci dongay daara ji ñu ñëw barkeelu ay ayaat pour ñu wane dara ci liggéeyu daara ji suñu wanee loolu ci liggéeyu daara ji ba noppi it danañ dugg ci ñi nga xam ne ñoom ñoo mokkal suñu jàllalee benn xale bi njëkk a tari su noppee danañu leen andil benn plateau moom lañ koy tuddee plateau boo xam ne lenn ci donga yi ñoo koy def muy ajuwaat ci diggante laaj ak tontu yu aju ci diine ndax xam ngeen ne alquran ci daara joo dem lam lay wax mooy damay jàngale alquran ak yarub lislaam yar boobu ak tërbiya boobu ak loolu ñu leen di jàngal lu aju ci seen diine kon ñi mokkal buñ kenn jàllee danañu leen andil ñaari plateau yoo xam ne xale yi ñoo koy def ci jàkkaarloo ci diggante laaj ak tontu yu aju ci diine su ko defee su ñooñu noppee danañu dugalaat beneen xale bi nga xam ne moom moo war a tari mu tari su noppee incha allah danañu yegse ci kaddu yi nga xam ne mooy tëj jataay bi kaddu yooyu nag kaddu gi ci jiitu mooy kaddu waajuru donga yi parents d'élèves yi am nañ kaddu ci liggéey bi ndax ñoom ak sëñ Aliyun ñoo séq liggéey bi ni ma koy faral di waxee ne ñoom ak sëñ Aliyun ak donga yi ñooy ñett ñi nga xam ne daara ji mënu cee ñàkk kenn ndax bu sëñ Aliyun bëggoon a jàngale te kenn joxu ko donga du jàngale du tudd jàngalekat waaye waajuru donga su bëggoon a jàngalu waaye gisut ku ko jàngaleel lu mu bëgg a jàngalu du tax mu jàngalu ndax gisul kuy jàngale lu dul kon moom mu toog jàngaleel boppam te bu boobaa bu ko fekkutoon aw njàng nekk ci moom kon lam bëgg muy jàngalu du sotti waaye donga daara it lu mu bëgg a jàng su fekkonte ne amut waajur wu ko jàngaloo du jàng waaye su amoon waajur bu ko jàngaloo it mu bëgg a jàng waaye gisuñu sëñ daara bu leen jàngal du tax ñoom ñaar liñ bëgg mu sotti kon da ngay gis ne ñoom ñett kenn mënta dem bàyyi moroomam dañuy séq mbir moo xam ne ñoom mënuñ ko séddoo faaw rek ñu bokk ca waxtaan kon liggéey bu toll nii it su amee ñoom ñett ñoo koy séq ni ma koy faral di waxee sëñ daara bi dana defar ba mu njëkk mu woo leen exposé lim defar ne xool leen donga bi ñu ne ko liñ defoon ci yow lañ bëgg nga génn ci dara donga bi wane ca dara su noppee waajur wi daal di ca joxe xalaatam kon kàdduy waajur yi mënu cee ñàkk
incha allah sëriñ Sidi Kumi moo koy jàllale ci góor ñi bu dee ci jigéen ñi soxna Say Fall incha allah bu kaddu googu jàllee danañ ci teg kaddu waa kër alxaaji Cheikh Diagne incha allah kii wax ci seen tur bu yegsee rek danañ ko jox mu wax ci seen kaddu su kaddu googu jàllee jëmmi daara ji dana am kaddu gu muy jàllale wala message boo xam ne daf koy lancé ci diggante moom ak ay dongaam waaye ci diggante moom ak ay waajuru dongaam waaye ci diggante moom daara ji ak ay dëkkandoo yi nga xam ne ñoom la daara ji dëkkal. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول وياتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا له عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤذهم أذى وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين ما شاء الله. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين صدق الله العظيم. ما شاء الله بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها نصف ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ما ترك وإن كانت لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم. حسبك. صدق الله العظيم. ما شاء الله. Sëriñ Omar Ba
Mbacké ci jàng moom solo moom macha allah barakallahu fiik jàng mi am na solo lool yal na yàlla def la ngay mag àlla ba sa alquran yëg ci macha allah donte bërëb bi ñu la jox xaw naa bëri ay ruq-ruqaan moom bëri na ay jàdd koñ yoo xam ne dafa nuroo lool ba xaw a jéggi dayoo waaye nag alhamdulilah comme yaa ngi doon jéem a maîtriser di jàll di dem alhamdulilah waaye daal mboolem ñi mokkal alxuraan xam nañ ne fi nga doon tari daa bëri ay ruq-ruqaan yoo xam ne alhamdulilah ci nuroo bu fekkee sa àll woo yéegitu tari ko tari bu mucc ayib amoo ci jaxasoo dana xaw a jafe waaye ala kulli xaal macha allah yal na yàlla àggale sa alxuraan. asalaamu aleykum soxna Ami Njaay maa ngi lay nuyu. wa aleykum salaam soxna Maam Jaara Njaay maa ngi lay fay. li ma lay bëgg a laaj nii xam-xam la boo xam ne boo ko waxee dinaa ci jariñu mbooloo mu fi toog te xamuñ ko it dinañ ci jariñu buñ la rawee benn rakka ci suba. dangay jub doo wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te benal ko toog taaya doora sëlmal. buñ la rawee benn rakka ci tisbaar. dangay jub doo wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te yeru ko toog taaya doora sëlmal. buñ la rawee ñaari rakka ci tisbaar. dangay jub wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te yeru ko jugaat jàng fatiha ak ustaar te yeru ko toog taaya doora sëlmal. buñ la rawee ñetti rakka ci tisbaar. dangay jub doo wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te yeru ko jugaat jàng fatiha ak ustaar te yeru ko jugaat jàng fatiha rek toog taaya doora sëlmal. buñ la rawee benn rakka ci timis. dangay jub wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te beral ko toog taaya doora sëlmal. buñ la rawee ñaari rakka ci timis. dangay jub doo wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te beral ko jugaat jàng fatiha ak ustaar te beral ko toog taaya doora sëlmal. buñ la rawee benn rakka timis lu tax mu nekk yeneen waxtu yi ci des. ñett la te yi ci des ñeent la timis dafa tool moo tax mu wuteeg yeneen waxtu yi ci des. buñ la rawee benn rakka ci gee. dangay jub doo wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te beral ko toog taaya doora sëlmal. buñ la rawee ñaari rakka ci gee. dangay jub wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te beral ko jugaat jàng fatiha ak ustaar te beral ko toog taaya doora sëlmal. buñ la rawee ñetti rakka ci gee. dangay jub doo wax allahu akbar jàng fatiha ak ustaar te beral ko jugaat jàng fatiha ak ustaar te beral ko jugaat jàng fatiha rek toog taaya doora sëlmal. yéen sama mbokk jigéen ñi ba ci suñu mbokk góor ñi maa ngi leen di digal képp ku fi am doom bu toll ci jàng na nga fexe ba mu ñëw fii jàng ngir xam-xam bu leer lañu fii jàngale bokk na ci lii ñu doon jàngale léegi wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. macha allah barakallahu fiik ci jàngale mu am solo bi nga xam ne gone yi jàngale nañ ko fi macha allah ñoom waqir lana waafina bi afiya nakun fi daarayni xayra afiya waqir lana waafina bi afiya